mbokku téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bile bu mag bile di nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile émission bi li ko sabab nee nan parcours doomu aadama bu ne bu dee dafa tegu ci yoonu mbaax ga ak yoonu diplomatie ak yoon boo xamante ne lépp boo ko ëmbee mu doon yoonu citoyen loolu boo ko xoolee rek ku ne mën na see jàng te nit ku ne sa ndaw ñi mën nañ see jàng looloo tax tey ñu indi leen concept émission nataalu bés bi muy ki nga xamante ne mu ngi ci langue politique bi ki nekk ci diine bi ci éducation bi lépp ak ki nekk nga xamante ne les chefs coutumiers ñëpp baawul kenn tey nag ñu am plaisir yéen mbokku téléspectateur yu Jama TV di leen di wanaleex koo xamante ne c'est un digne fils de Wakam mais tamit duñ si génnee Sénégal parce que taxawaayam ci réew mi képp ku ko xam rek xam na ne am na ay branches yu importance yu mu daal làmboo tey nee nañ tungu ne du teew ñuy nataal dañ koy bàyyi ak mbokku téléspectateur yu Jama TV mu daal di nuyu moom monsieur le président Pape Lo maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf Serigne Cheikh. maa ngi lay ziar man tamit. di la nuyu. di am aussi mbégte. ci uy si invitation bi tey ci Jama TV. di nuyu vraiment toute l'équipe de la télévision. di sant bu baax. di leen gërëm. par rapport ak taxawaay bi nga xamante ne nii am ngeen ko ci espace médiatique bi aujourd'hui à travers le Sénégal. ndax émission bii tey. suivre naa ngeen invité ci ay nit ñoo xamante ne ni ñu seen taxawaay am solo. ci Sénégal. ak ci Wakam. donc di ci jël référence. kenn koo xamante ne ni man personnellement dafa am lu ma lié ak moom. muy jëwriñ Cheikh Abdou Mbengue. macha allah nekk koo xamante ne ni. su ko neexee moom mën naa bàkkoo ni. man Pablo produit am laa. ok voilà donc kon vraiment di am mbégte. pour ñëw tàbbisi ci jotaay te moom borom baax la quand même. waaw non moom il est exceptionnel. moom te ndaw ñi dañ ko bëgg bu baax a baax effectivement. Voilà, c'était une brève présentation de la part si ki nga xamante ne moom mooy Pape Lo moom nag peut-être dina gën a yaatal li nga xamante ne taxawaayam dëgg-dëgg parce que nit ku ne au-delà sa apparence physique y a des apparences yoo xamante ne nit ki kese moo ko mën a exposé ba public bi mën a xam diw mooy kan. tey si li ma bëgg ñu njëkk a xuus moom mooy li nga xamante ne tey boo yegsee fii ni daa am ci ay escalade yoo aw ba fii. tey dama bëgg ñu concentrer un peu une petite 5 minutes et consort wax ci sa wàllu instruction sa éducation. fan nga jàngee fan nga duggee école. tey lépp lu jëm ci wàllu scolarité avant ñooy gën a xuus ci émission bi tey. voilà d'accord Serigne Cheikh. man maa ngi duggee école fii à Wakam. à l'école Terme Sud. bi ma fi duggee école. 1 an comment dirais-je def fi 3 ans. jusqu'en classe de C1 laa jóge Wakam. dem àggale ji sama cycle primaire à Kébémer. Kébémer laa àggale sama C1. fala demee ba am fa entrée en 6e. bi ma amee entrée en 6e. après dellu si waat Dakar. continuer sama cursus scolaire ba bi may arrêté njàng ci njàng mu classique. c'est au niveau de la licence en droit. D'accord. Donc licence 3 en droit. boobaak léegi aussi. comme jàng du wees. ñu ngi ci nekk di test si. ba peut-être ak beneen méthode boo xamante ni bu uute. ndax fii may waxee ak yow. je me suis inscrit en 2 masters. nga xam ni jàng du weesu. maa ngi def master en droit. mais aussi maa ngi def master en gestion minière. ndax compte tenu du département bi nga xamante ni ci laa nekk di ci. ok kon yaa ngi si quête de savoir boobu. ba tey waay. ok am na solo tey mun nañ sukkandiku ci ne yow. ci dans des conditions difficiles ou dans des conditions appréciables nga daal di amal li nga xamante ne
moom mooy sa scolarité ba fi nga yegg si ou c'était du tout plus ou moins. bon xam nga njàng dafa nekk loo xamante ni nii problème de volonté la ndax en réalité je peux dire que man dañu ma orienté diggante bi may duggee école ba ni may defee CM2 mais après lu ci teguwaat ci sama cursus scolaire rek honnêtement c'est par sama volonté personnelle ndax dafa am chance boo xamante ni xale yi léegi am nañu ko te ñun yombuñu woon mu nekkoon ay parents yoo xamante ni dañu am benn niveau d'instruction bu élevé xam exactement li nga xamante ni moom la jàng di def ci nit on n'avait pas cette chance là mais yàlla ci mbaaxam may ñu ci sunu gis-gisu bopp aussi ñu xam ni lii ci la sunu avenir nekk aussi boole ko ay objectifs personnels yoo xamante ni am nañu ko ndax man très tôt laa commencé def politique donc te politique soo koy def dafa am bagage intellectuel boo xamante ne daf koy laaj donc daf lay wóor ni fi nga jëm lii mooy paas bi donc il faut que nga am un bon niveau intellectuel pour mën a taxaw mën a wax ci sa turu askan donc soit da ngay am comme on dit politique li koy def xam-xam la wala xaalis wala organisation ak méthode donc te comme que yàlla dogal na ni juddu wuñu ci ay famille yu riche comme on dit nous ne sommes pas nés avec une cuillère d'or ou d'argent en bouche waaye nag amoon nañu sunu gëm-gëmu bopp am foo xamante ni bëggoon nañu fa àgg donc te loolu li ko doon maye li ci gënoon a yomb mooy fexe jàng sàkku xam-xam ba am ay diplôme tey boo demee ba sa njàng on sent que mun nañ jàpp ne réussite la parce que nit boo demee ba toll ci li nga xamante ne cycle primaire secondaire dem ba universitaire loolu mun nañ ne car macha allah mais tey exigence parentale moo la fa yóbbee wala tey sa concentration personnelle moom laa la wax ma ni la par exemple man je peux dire que sama cycle secondaire moyen secondaire ak supérieur lu mu ci mëntil doon mën naa wax ni bi ma koy def samay waajur sax yëguñu ko samay waajur sax yëguñu ko donc mais xam ni parce que nit ku nekk doomu aadama dafa riche Cheikh nit ku nekk il suffit que nga tëjuwaat ci sa biir da nga xam li nekk ci yow ak fan ngay jaar pour yee ko donc nit ku nekk am nga ay prédispositions yoo xamante ne ni kenn mënu ko xam yow yaa koy xamal sa bopp donc loolu nag soo ko xamee fixé wu ay objectifs par rapport à ça donc automatiquement volonté bi daf lay accompagner maanaam def na li leen war léegi yow dootoo leen xaar sax dootoo leen xaar parce que li ñu war doon def parce que xam nga wayjur xale fan la yar toll fan la yar yem ci wayjur mooy suñ la yaree ba nga xàmmee lu baax ak lu bon soo demee ba xàmmee lu baax ak lu bon li ci des c'est des choix personnels ñun on a eu la chance boo xamante ne nii tey biñ avant ñuy am 10 ans peut-être am na benn expérience parce que loolu aussi suñu jamono la woon am na benn expérience ak benn technique boo xamante ne nii suñu jamono amoon na ko ba nga xamante ne nii à l'âge de 10 ans soo ko amee tey pratiquement da ngay am maturité boo xamante ni c'est ci xale yu léegi yi par exemple ñi ci am 20 ans 22 ans c'est pas évident ñu am boobu maturité bi nga xamante ni ñun dañu ko doon am à l'âge de 10 ans parce que li ko doon indi mooy dañ ñu doon yar éducation de qualité ci kër gi di ñu yar éducation de qualité ci école ba di ñu yar éducation de qualité aussi ci mbedd mi ok donc maanaam li amoon maanaam li xew jamono ji comme sama doom duñ ko yaree ci mbedd concept boobu amul woon kenn ku ci nekk ku xam sa waajur la ku tolloog sa waajur la saa boo nekkee ci loo warut a nekk soo dajee ak ku ko war a faj mooy ku xam rek sa waajur wala mu dëkk ak sa waajur daf ko du la war a redresser daf lay redresser enseignant bi nga xamante ne daf ñu doon jàngal ci école bi taxawaayu waajur la doon am ci ñun saa boo masaana nekk ci loo warta nekk foofu yëpp duñ la waxee ni la sa maître wala sa maîtresse mu nga fa
doo fa taxawaalu. ok donc ce qui veut dire que loolu nga xamante ne nii amuñu woon espace libre de liberté ci sunu bopp amuñu ko ci biir kër gi parce que les parents sont là amuñu ko ci mbedd mi parce que les voisins sont là amuñu ko aussi ci école bi parce que dañu amoon des enseignants yoo xamante ni dañu feesoon dell seen place autorité bi nga xam ne moom la ñu amoon aussi ci élève bi ci xale bi ñu bàyyi woon dañ koy assumer quoi dañ ko doon gis sa maître daw la woon quoi effectivement ok dans ce cas tey boo sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy présence wala système éducatif parental bu jamono jooju amoon na solo mais aussi dafa am beneen système boo xamante ne gouvernement bi maanaam daf ko maanaam warloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi yor wàllum njàngale mi tey boo doon def benn parallélisme entre maanaam njàng bu njëkk bi ndax tey pour ñu boucler parenthèse wu sa jaar-jaar et consort tey nan nga gisee système bu njëkk bi ak système bi tey am na différence boo xamante ne nii ñett ñi nga xamante ni ñoo séq école ñeent ñi nga xamante ni ñoo séq école kenn ku ci nekk da nga ci am responsabilité gouvernement bi am na ci responsabilité parce que tey conditions yi nga xamante ni ñun moom lañ doon jàngee élèves yëpp tey amuñu chance su di jàng ci yooyu conditions ndax tey yaa ngi dégg ñuy wax abri provisoire ñun jamono bi ñu jàng amuloon abri provisoire ndax y avait pas suffisamment d'élèves demande bi comment dirais-je offre bi demande bi ëpp ko woon comme ni mu ko ëppee woon tey ndax man je me rappelle mas na daan naa jàng ci école publique yoo xamante ne nii dañu doon nekk moins de 40 élèves par classe donc tey suñu demee ba amuñu infrastructure boo xamante ne ni mën na absorber comment dirais-je élèves xale yi nga xamante ne yëpp dañu nekk ci situation ak position war a jàng loolu c'est la responsabilité du gouvernement la responsabilité de l'enseignant aussi elle est engagée par rapport à cette situation là parce que bu njëkk métier jàngalekat par vocation la ci nit daan duggee ñoo xamante ni nii dañu amoon passion pour jàngale ñoo xamante ni nii soo leen laajoon lan moo leen gën a neex ci àdduna avant que ñuy dugg ci métier jàngalekat dañoo wax ni la li ñu gën a bëgg mooy nekk enseignant aujourd'hui loolu amatul tey bon je ne dis pas tous les enseignants mais il y a une bonne partie des enseignants yoo xamante ne ni dañu raté seeni premier objectif yi nga xamante ni moom la ñu amoon donc xam ni tey enseignement moo fi nekk li nga xamante ne nii soo du fekkente ni am nga formation bi vraiment bokk na ci li nga xamante ni facilement mën nga commencer mën nga ko exercer ça c'est la deuxième responsabilité muy la responsabilité des enseignants les parents d'élèves aussi am nañ ci responsabilité parce que xale yi bu njëkk ni nga xamante ni ñun moom lañ ñu doon yare ak ni nga xam ne moom lañ doon accepter autorité wu nos formateurs tey amatul te loolu c'est dû à l'éducation de base c'est vrai donc mu nekk la troisième responsabilité quatrième acteur bi nga xamante ni aussi moom moo nekk ci chaîne bi mu nekk l'élève aussi am na ci responsabilité parce que les élèves de notre génération les élèves de nos aînés yi nga xam nos aînés ak ñun suñu génération ñun ñëpp nous avons constaté que ñoo leen ëppoon volonté ñoo leen ëppoon aussi intelligence donc c'est une responsabilité partagée donc ñeent ñi nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo nekk ci secteur bi kenn ku ci nekk ñoom ñoo koy kii kenn ku ci nekk am nga ci sa responsabilité mais dans ce cas tamit yow est-ce que à travers yow expérience bi nga si dund parce que yéen a gënoon jege li nga xamante ne mooy monde traditionnel bi tey est-ce que ingérence occidentale bi n'est pas du tout massive ci njàngale système éducatif bu Sénégal xam nga Cheikh par exemple man du may fàttaliku ndax man j'ai eu la chance jàng naa benn année ci li nga xamante ne nii moom la ñu doon wax rajo scolaire gis nga doon na loo xamante ne nii bi ñu ko dindee feeñ na ci njàngale mi ndax da ngay xool suñu époque ak suñuy mag ñun élève bu doon def CM2 daf la doon déjà doyoon na classe de CM2 pour que nga maîtriser la langue française c'est vrai en CM2 déjà da nga doon maîtriser la langue française
mais am na aussi benn sew-sew bu fa nekk. sew-sew bi mooy. ingérence étrangère mënuma ko tudde noonu. mais war nañu réadapté waat. sunu programme. scolaire yi. par rapport ak li nga xamante ne ni moom mooy. suñuy réalité ndax jàng. uniquement. ñu lay tudde ni def nga étude supérieure. te sa xam-xam màccul ci leneen lu dul làkku jàmbur. amuloo beneen technique. boo xamante ne ni bu productif. loolu aussi dafay xaw a kii. donc jàpp naa ni daal. vraiment jot na pour que ñu réadapté waat tuuti notre programme de formation bi nga xamante ni moom la ñuy def ci suñu élèves yi. réadapté ko par rapport ak suñu culture réadapté ko aussi par rapport ak suñuy besoin yi nga xamante ne ni tey moom la Sénégal am. c'est très important. loolu di ay analyses yoo xamante ne c'est très pertinente quoi mais dans ce cas yéen mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne da ngeen bëgg a suivre émission bi à travers en direct fii nii ci télévision Jama TV mun ngeen woote ci numéro boobu di folloté si écran bi di 78 116 82 38 mais aussi yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci YouTube bi Instagram Twitter et consort ak ñiy topp application bi mun ngeen def seeni suggestion commentaire et consort pour la meilleure façon pour ngeen jàpp ci émission bi ak ngeen mën a vraiment booster le partage mais tey dañuy dugg ci beneen domaine mais domaine politique parce que c'est important quoi tey bu ñu demee maanaam yow mun nañ xool say parents li ñu war la woon ak yow à travers ñu dugal la bi jàng jotee ñu dugal la éducation bi mu jotee maanaam ñu daal di la si yóbbu ba tey waral tey nga toog fii di wax mais tey da nga bokk si ñi nga xamante ne maanaam diw mooy sama référence moo ko dugal ci politique wala boog koo xamante ne injustice la gis ba ne damay dugg ci politique wala koo xamante ne comme ni nga ko évoqué si enseignants yi vous êtes passionné de la politique ndax moo la dugal ci langue politique bi. Bon xam nga c'est une question vraiment pertinente. Parce que politique yàlla dafa def ni mënuma wax sax lan moo ci dugal mais peut-être de par mes racines. Le premier Sénégalais bi occupé fii directeur de la communication ci premier gouvernement du Sénégal nekkoon ministre de l'information ci premier gouvernement du Sénégal yàlla dafa dogal ni c'est mon oncle muy benn lano Cheikh Bara Lo okay. Donc ci premier gouvernement du Sénégal mas nekk ministre mas nekk directeur de l'information parce que c'était un journaliste bu nekkoon en France avant l'indépendance okay. Donc il est décédé en 1973 ci sama année de naissance ñaareel bi mooy ma am sama propre grand frère boo xamante ni nii aussi yàlla dogal na ni il a participé à mon éducation mu nekkoon un compagnon du président Ablaye Wade nekkoon na ministre am nekk na secrétaire général de la présidence de la République occupé na fi ay fonctions yu bari ci gouvernement bi nekk na fi président du conseil économique et social muy Ousmane Masseck Ndiaye paix à son âme. Okay. Donc mais en quelque sorte c'est pas yooyu yëpp du moom a influencé man pour que ma dugg ci politique ndax par exemple su may xool ku mel ni Ousmane il militait à Saint-Louis nekk na fi maire à Saint-Louis man may militer Dakar bi ma ci dugg benn phénomène muy président Ablaye Wade nekk na ki nga xamante ne ni comme beaucoup de jeunes de ma génération ak sax ñu mag parce que suñuy grand frère ak ñi nga xam ne suñuy nijaay lañu dañu nekkoon ñi nga xamante ne ay xale lañu woon ci keppaaru président Ablaye Wade donc yàlla dogal ni chance privilège la woon nga doon déglu waxam soo ko dégloo daf doon am lu lay capter dafa am lu mu doon def ci yow kon foofu la moo référence ñëw na mu nekkoon benn souffle de patriotisme boo xamante ni daf ko doon def ci ñun loolu poussé ñu à ce que qu'on s'intéresse
à la chose publique. Donc il fallait que bi ñu demee ba xam ne il fallait que ñu def politique étant trop jeune. ndax su may fàttaliku li nga xamante ne nii ñun benn citation boo xam ne moom président Wade daf ko defoon. ñaar bari na samay morom yoo xamante ne nii ak suñuy mag. moo ñu boole woon ak moom. dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Extraordinaire. Ak la détermination de la jeunesse de mon pays vaut plus que les milliards de l'étranger. Donc période boobu nga xamante ne nii Afrique. seen lépp ñu ngi ko doon xaar. ci organisation internationaux yi. yu mel ni ay FMI ak Banque mondiale. c'est en ce moment-là qu'il parlait déjà. de la détermination de la jeunesse de son pays. mooy investir li nga xamante ni moom la ñu am yëpp ci jeunesse su dëkk bi. moom moo ëpp solo. di xaar les milliards qui devaient nous venir de l'étranger. donc loolu bokk na ci li nga xamante ni moo indi. mu nekkoon suñu référence ñun. ci politique donc on trouvait du goût à l'accompagner. te tamit loolu bi ñu ko defee. ba en 2000. aussi yàlla defal ci ñun chance bu toll ni. étant des jeunes. nekk les principaux animateurs. de la branche jeune du PDS muy l'UJTL. si suñu jamono. ci la ñu réaliser la première alternance au Sénégal muy le 19 mars 2000. loolu aussi bi mu ko jotee. rëccu wuñu. regretté wuñu. le fait qu'on l'a accompagné ba mu jot réew mi parce que à partir de ce moment-là la ñu gis Sénégal boo xam ne mu ngi tegu woon sur la raille du développement. ok mais bu ñu basé aussi loolu c'est très important tamit. parce que ndaw ñi seetaan day baax ñooy xam ñooyu mais tey est-ce que mun nañ jàpp ne tey boo xoolee ci wàllu maanaam ci wàllu côté familial mun nañu wax ne politique doonoo ko da nga ko dond d'une part. maanaam bu ñu ñëwaatee ci côté maanaam dans la vie courante est-ce que dans ce cas tamit mën nañ jàpp ne benn koo xamante ne da doon captiver maanaam li nga xamante ne mooy mentalité jeunes yi ci à travers des idéologies mooy Maître Wade daa si participer n'est-ce pas. Mais l'autre question bu ñu la bëggoon laaj ci wàllu politique yow da nga def ay jéego. ba dugg PDS wala boog maanaam PDS moo dem ba soxla la ñëw maanaam fekk si la. dama ci def autant. waaw donc parce que man. je peux dire que dama def structure PDS yëpp. bi ñuy dugg. ci PDS on était des jeunes. En 1996 parce que aussi. ba 96 ba 93. à Wakam. fi nga xamante ni fi laa nekk. Wakam amuloon section au PDS. Il y avait une grande fédération. boo xamante ne nii dafa ëmboon Wakam Ngor Yoff ba ay Grand Yoff ak ay Parcelles Assainies. autant PDS moo nekkoon au pouvoir. non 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 non. Ok. non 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 Dans ñun l'opposition. on a contribué on a bi ñuy dañu dugg ci parti bi déjà en 1993. J'avais 20 ans. Avant 93. En 88 l'âge de vote au Sénégal c'était 21 ans c'était pas 18 ans. ok C'est en 93 que les jeunes de 18 ans ont voté pour la première fois au Sénégal. ok Donc li ko commencé ci les natifs de 1968 ak ñun ñi juddu 73 ñoo voté ndoo ak ñi juddu 73 74 ba 75 ñoo voté ndoo parce que en 93 nga xamante ni les natifs de 1975 amoon nañu 18 ans ils devaient voter pour la première fois comme leurs aînés de 68 aussi ils devaient voter pour la première fois en 93. Ok. Donc en 93 déjà ñu ñëw le discours du président Abdoulaye Wade nous a emballé ñu ànd ci nekk ci gëm ko ba ci 1993 fii ñu dëkk à Wakam en 1993 pour ci élection présidentielle yi le candidat Abdoulaye Wade avait gagné Wakam en 1993 devant une forte puissante machine du Parti socialiste. Ça c'était notre génération. Donc bi ñu ñëwee après le président Wade ubbil ñu may ñu ni Wakam nañu am section. bi ñu amee section à Wakam ñu nekk ci ba 1996 année wu décentralisation bi nga xamante ne ni c'était l'événement des communes d'arrondissement donc loolu après nag moo indi suñu implication à outrance sur le terrain politique ci la ñu duggee ci politique bi vraiment occupé ci aussi ay fonctions déjà au PDS dans l'opposition xeex
ba indi parti bi au pouvoir. ok Rési daf may jàppale sax ci passage boobu. fixel ma benn maanaam image u monsieur l'ancien président monsieur Abdoulaye Wade pour ñu mën si dugg mais soxla nañ ko ba si kaname parce que ci dimension bi mu toll woon dafa baaxoon tey ñu am li nga xamante ne moom mooy nataalu Abdoulaye Wade parce que am na loo xam ne ay question la dañ ko si soxla te gëm nañ ne xam-xamam dina si divulguer lu bëri mais dans ce cas est-ce que si moment boobu pour ñu quitter foofu ñëw parce que échelon politique nga def dans ce cas est-ce que yaa ngi doon sentir na yow sa présence malgré que si sa âge bi nga toll woon peut-être y avait pas des grandes choses yoo mën a apporter en tant que jeune parce que day am ay ressources yu bëri yoo war a emmagasiner pour maanaam mën a taxaw politiquement mais est-ce que yaa ngi doon sentir ne Wakaam dañoo maanaam doon jàppale maanaam maître Wade ngir sa présence wala yow da nga jàppoon ne nit ñi daal xooluñ la Wade lañu xool pour am benn benn engouement ci moom. xam nga Cheikh en période boobu dañu amoon ay kilifa yu mat sëkk kilifa fii même à Wakaam. mënuñu wax politique. te tudduñu ku mel ni El Hadj Daouda Ndoye. yàlla na ko yàlla yërëm. moo nekkoon président wu section PDS bu Wakaam. mënuñu tudd PDS te tudduñu ku mel ni Mbaye Diop doyen Mbaye Diop. yàlla na ko yàlla yërëm. c'est le premier militant du PDS à Wakaam. mënuñu tudd PDS sama génération te tudduñu ku tudd maître Abdoulaye Diallo. yàlla na ko yàlla yërëm. personnellement. man voilà quelqu'un qui a beaucoup contribué à mon éducation politique. Effectivement. ñu Abdoulaye Diallo moo nekkoon secrétaire général u section PDS bu Wakaam. mais nag li ñu doon nekk ay xale. le PDS ne nous a jamais utilisé pour ay sànnikatu xeer. le PDS ne nous a jamais utilisé pour ay balayeur wala pour ay yanukatu chaise. étant trop jeune déjà avant l'alternance, j'ai été secrétaire général adjoint de l'UJTL à Wakaam. nekkoon membre du bureau exécutif national de l'UJTL. nekkoon secrétaire administratif de la section mixte du PDS à Wakaam. La section mixte, c'est la section qui regroupait les anciens, les anciens, les adultes et les jeunes et les femmes. J'étais le secrétaire administratif. te temps yooyu yaa ngi nekkoon. très jeune. mais loolu. attends dama lay dolli lenn. maa ngi ñëw c'est une question. loolu sa xadar moo la ko mayoon wala peut-être da nga amoon benn ampleur wala. parce que tamit politiciens yu bëri booy waxtaanee ñoom da ngay gis ne am na ñoo xam ne tardivement lañ dugg ci politique. mais engagement très jeune boobu nga amoon tey. qu'est-ce qui pourrait expliquer à l'âge de 23 ans laa nekk président de secteur du PDS. su ma juumul ba léegi sax dans les annales du parti est-ce que am na. te en ce moment-là. le secteur du PDS. c'était 200 personnes. ngay am pour am secteur. en ce moment-là on avait déjà notre secteur. avec 200 personnes dont j'étais le président. le président du secteur. nekk secrétaire administratif de la section communale de Wakaam. au niveau du département de Dakar j'avais des responsabilités au niveau des jeunes comme au niveau au niveau mixte. parce que loolu c'était ça Abdoulaye Wade. qui est Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade mooy ki nga xamante ni moo njëkk a jël un jeune de 25 ans promouvoir ko mu nekk député à l'Assemblée nationale c'est la personne du professeur Serigne Diop. Abdoulaye Wade mooy ki nga xamante ni moo njëkk a jël un jeune de moins de 30 ans def ko président de comment dirais-je def ko numéro 2 dans sa liste. muy en 1998 c'est notre frère Modou Diagne Fada. il était deuxième sur la liste. Modou Diagne Fada qui est né en 1969. en 98. il avait 29 ans alors. il était deuxième derrière Abdoulaye Wade sur la liste du PDS. c'est ce même Abdoulaye Wade ki nga xamante ni moom moo continué jusqu'à présent. il nous a habitués toujours ci di ñu wan ni. le PDS a toujours fait confiance à sa jeunesse. il a toujours dit que. la jeunesse de mon parti mooy faire de la jeunesse du PDS. mais avec tout cela loo xam ne dañ koy magnifier la mais avec tout cela pourquoi lan moo waral kon tey mu terminer il n'est pas maanaam terminé wul ci beauté quoi. qui ça qui na maanaam Abdoulaye Wade quoi. comment il maanaam tey boo basé woo ci manière bi nga xamante ne. moom la perdre mandat bi consort. perdre xam nga lan mooy. politique. ki génn par la grande porte. mooy dañuy jéem a jël
benn mbokku ki téléspectateur ou bien dem na voilà ki génn par la grande porte en politique mooy ki nga xamante ni dafa dem ba nit ñi attanatuñu li mu leen di teg mais ki organiser nekk président de la République organiser ay élections ñu gagné la sans benn contestation majeure ci lu amul benn problème tu rends le tablier dem sa yoon di nekk bitim réew saa bu la ab boo amee soxla nga waaxu ñëw dugg ci biir réew mi su fekkente ni loolu nekkul sortir par la grande porte qu'est-ce que ça veut dire sortir par la grande porte mais dans ce cas aussi loolu si période maanaam poste waa électoral la woon quoi mais pré-électoralement parlant maanaam jamono jooju bi ñuy préparer élection yi est-ce que tamit maanaam si logique bi mu taxawoon tamit est-ce que newul loolu maanaam danger bi yëpp foofu la nekk. non attends Cheikh parlons nañu xam lan lañ bëgg. ne privons pas les Sénégalais de leurs droits. fauteuil yu président de la République. c'est pour les Sénégalais ñooy tànn ku leen neex ñu teg ko fa. tey ki fi ne. lan la ñu mënut a baal. benn chef d'État. mooy ku fi nekk. ñu fal la ci réew mi en unité. pour que nga delloo ko mu indi fi cassure. wala mu indi réew mu xotteeku. ku ko fi def du ñu la ko baal. mais nag ku mu mëntil doon. nga participer ci ay élections. nga gagné. ñu bàyyi la ak moom. ñu gagné la nga joxe ko c'est tout ce qu'on attend de nos hommes politiques. ok léegi dans ce cas c'est important tey li taxoon ñu gën a indi affaire maître Wade. tey lan nga jàppane maanaam tey. à travers moom mandat yi mu def fii nii ci Sénégal ba xëy dem lan nga jàpp ne tey boo ko xalaatee ci mandat mën nga si basé wu ne defar na réew mi mais aussi ñàkkul loo xamante ne maanaam tey boo ko xalaatee ci maanaam da ngay rëccu sax loo doone militant PDS. ba fii may waxee ak yow. awma benn remords. wala benn regret. d'accompagner Abdoulaye Wade. sans autant nga indi. je dis maanaam sans autant tey ñu nga indi. c'est que il faut que nga dama bàyyee dama poser question dama bëgg nga may bàyyi. ok maa ngi ñëw tamit mais aussi y a des entre parenthèses à éclaircir quoi. oui à éclaircir quoi tey sans autant tey nga basé wu ko ne dama nekkoon militant maanaam PDS parce que les faits sont là tey parce que est-ce que on peut croire que maanaam tey Abdoulaye Wade. c'est que dama li ma la wax il fallait que nga bàyyi ma. ma développer li ma fan laa ko teg. ok expliquer. président Abdoulaye Wade bi muy jël réew mi. en 2000. Sénégal fan la toll woon. ak président Abdoulaye Wade bi muy wàcc ci bopp réew mi en 2012. fan la Sénégal toll. ci secteur yépp boo ma ci bu mu ci mëntil doon. mën naa la ci wax. loo xamante ne ni ay progrès notoire yoo xamante ne ni. président ci existence su comment dire sous magistère u Ablaye Wade la Sénégal àgge ci yooyu niveau. nous sommes à Dakar. ñëwal ci côté infrastructure. soo jëlee affaire route. le président Ablaye Wade a complètement transformé le Sénégal nga jël. pardon dañuy dem jël benn mbokku ok dem na ok. le président Abdoulaye Wade a transformé le Sénégal ci côté boobu. doo ñëwee au niveau de la santé. le président Wade a transformé le Sénégal. en construisant des hôpitaux. un peu partout au Sénégal. soo ñëwee au niveau de l'éducation. le président Wade a transformé le Sénégal. le nombre d'écoles. yi nga xamante ni moom la fi fekk. après l'existence du Sénégal pendant 40 ans. nga jël le nombre d'écoles bi nga xamante ni nii moom la président Abdoulaye Wade dolliku ci loolu. dafay romb li nga xamante ne nii moom la fekkoon am en 2000. nga ñëw sur le plan purement social. ba fii ñuy waxee. c'est le seul président bi ma boo xamante ni mooy fàttaliku. boo xamante ni mas na fi def diggante 2005 2006 2004 2005 2006. benn programme de recrutement de 5000 fonctionnaires. par an. mu nekk 15000 fonctionnaires yoo xamante ne ni. dolli na leen ci fonction publique. en 3 ans. le président Abdoulaye Wade ci secteur bu mu mëntil doon boo laal ci Sénégal. gàcce nga la ma moom. ok am na solo seulement sénégalais yi ñoo moom seen bopp. ñoo moom seen réew. ñoo koy dénk ku leen neex. donc bi mu jotee pour que ñu jëlee ko fi en 2012. jëlee nañ ko fi c'est leur droit.
teg fii aussi le président Macky Sall. fi nga xamante ne nii moom la jëlee réew mi moom tamit. nekk vraiment koo xamante ne nii. mat nañu sëkk ñun référence à nous qui croyons à Ablaye Wade. ok mais dans ce cas tey maanaam tey boo basé woo ci li nga xamante ne mooy que ne même si c'est des rumeurs à considérer quoi. parce que ñoom ñooy effectué di dem ba doon information tey comme booy sous-entendre ngay dégg ñu ne maanaam Wade si dernier mandat da doon sóoraale pour dem bàyyi fi maanaam Karim maanaam bàyyi fi doomam nga jéggiwaat tey ñu nga dégg ñu ne Wade maanaam ci dernier mandat dafa bëggoon booster maanaam population bi gëmloo leen ne maanaam il était possible pour mu def troisième mandat si situation yooyu cas yooyu noonu boo si basé woo est-ce que tey méngoo nax li nga xam ne mooy li nga wax ne maanaam boo xalaatee Wade la mu doon def maanaam doo ko jéppi wala doo xam ne maanaam dérapé na ak population bi fi ñu ko doon xaar pour une dernière question. Cheikh. Un débat. C'est soit politique. wala juridique du fekkee ne dañuy wax ci wàllu woowu. man. ba fii may waxee ak yow. je crois fermement et je continue à croire. que le président Wade avait droit à cette candidature-là en 2012. mais loolu foo ko maanaam foo ko wéer wala foo ko teg pour confirmer ça. non attends. ci constitution bi. fi ko conseil constitutionnel wéer. ba tax mu valider candidature am. fi ko conseil constitutionnel wéer ba tax mu valider candidature am. foofu laa ko wéer. parce que en réalité. réew mi nul ne détient le monopole du patriotisme. ñun ñi ñëpp Sénégal moo ñu gënal suñu bopp. waxuma la keneen. Sénégal moo ma gënal sama bopp man. sama bopp moo ma gënal président Ablaye Wade. kon donc y a pas photo. mais est-ce que yow bokk nga ci ñi nga xamante ne dañuy wax ne maanaam réew mi day am fu muy toll nañuy teg lépp lu jëm ci kayit te xalaat population bi ak conséquences négatives yi war a maanaam. mais kayit yi. kayit yi. mooy organiser population yi. il faut arrêter ce discours-là. Ce qui nous lie. ce sont mooy loolu ñu tuddee kayit c'est les lois et les règlements. mbir. tant que c'est conforme avec les lois de ce pays du pays. donte day am conséquences négatives. je dis parce que dafa warul am conséquences négatives. mais bu dee population bi comprendre nuñ ko. non attends. Cheikh franchement parler je trouve que lii duñu ci kii ndax. dama jàpp ni. ça parce que yaa ngi mel ni da nga jàkkaarloo ak koo xam ne c'est un responsable du PDS et je ne suis plus du PDS. non autant on parce que non je vous en prie c'est-à-dire non parce que c'est-à-dire fi ma campé. non parce que Cheikh dafa nag. non j'arrive dama la expliquer pourquoi ñun maanaam ñuy xaw am assise parce que. Cheikh j'ai assez parlé. du président. ok dañuy boucler foofu waaw dañuy boucler foofu quoi mais pourquoi ñun ñu taxaw si parce que jàpp nañ ne maanaam sa tëralin. non tu connais déjà ma position. ok vis-à-vis de ce monsieur. je sais franchement parler je trouve que j'ai assez développé pour. ok loolu lañ ci soxla sax. parce que du tout maanaam bu ñu la bàyyee ak sa mentalité ak sa aisance peut-être ñun li ñu bëgg am ci yow comme information li nga gëm carrément ci maître Wade doo ko wax. raison pour laquelle ñun tamit dañuy am maanaam volonté bi pour di la poser ay questions mais d'accord naa ak yow si li nga wax doon noonu quoi mais dans ce cas dañuy dem pour bañ a fa taxaw comme ni nga ko waxee jéem a jël beneen une autre personnalité mais dans ce cas tey balaa ñu fay dem bëgg naa la tamit laaj tey maanaam ci wàllu politiquement parlant boo ko am tey da nga koy xool ci benn seetu boo xamante ne ni ñu koy doxalee teguwul ci yoon. wala Wakaam yow ak li nga gisoon ne maanaam le nouveau maire mu ngi ko doon incarné ba ñu fal ko depuis donte yàggul yow ban parallélisme nga ñu siy defaral. Le maire a été élu pour un mandat de 5 ans. Il a été élu maire ou investi au mois de mars ou avril. Nous sommes au mois d'octobre. Ce qui veut dire que ni 6 mois la defagul. À la tête de la mairie. Ok. Donc 6 mois. dafa tuuti trop pour xayma nit li muy liggéey fi nga xamante ne nii soxla nañu fa intervention lu mënul xaar. ñu ngi koy gis. damay fàttali ni.
je ne suis pas avec lui. bokkuma woon ci listam ci élection législative yi. ànduma ak moom. je ne suis pas son militant. mais je vois que c'est une chance pour Ouakam Abdou Aziz Gueye. c'est une très grande chance pour Ouakam. ndax nit la koo xamante ne ni. yaram tegginam dalam ak xam-xamam. Ouakam mën na ci bénéficier wu lu bari. ok au delà si côté yar xam-xam bi et consort tey boo génnee nga dégg ñu ne kii du politicien ak lii ñu tàmmoon ci au temps de Samba Bathily Diallo dagasante beeg dem fii moo def lee moo wax lee est-ce que tey le moo diw du politicien boobu gis nga ne c'est l'espoir de Ouakam qui peut maanaam mettre tout en beauté quoi. xam nga loolu man je ne peux pas me permettre de le dire parce que man je revendique que je suis politicien moi. Man, je revendique ma casquette politique. Je suis un homme politique. Je suis politicien. Loolu, je le revendique. Je ne peux pas dire que c'est à cause des politiciens moo tardel Ouakam mënuma nangu loolu aussi. ndax réew mi ci sama ngëm-ngëm. les plus grands patriotes du Sénégal. doo leen génnee ci politique bi doo dese lu bari. politicien mooy ki nga xamante ne nii. alalam. yamalewu ko ci boppam. jotam yamalewu ko ci boppam. xam-xamam yamalewu ko ci boppam. ki nga xamante ni dafa jël boppam may ko askanam kooku mooy un homme politique. mais je dis que Abdou Aziz Gueye c'est une chance pour Ouakam. Quand je le dis, j'ai pas évoqué sa casquette politique ou apolitique. Ce que j'ai évoqué mooy xam-xamam laa la wax yaram. tegginam parce que Ouakam dafa nekk dëkk boo xamante ne ni lu ko defar jafewul. il suffit que ñu am un bon manager koo xamante ne ni dana réussir pour dajale tous les Ouakamois autour de l'essentiel lu ñu song mën nañ ko daan et moom am na capacité boobu am na prédisposition boobu ndax yaram may na ko. ok en tant que koo xamante ne digne fils de Ouakam la tey noo mën a gisee dañuy daal di jël benn mbokku téléspectateur laataa ñoo continuer émission bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziare fooy wootee ak noo tudd. waaw maa ngi leen di ziar waa Jama TV. le grand. maa ngi tudd Habib Diouf di woote Ouakam bi. ok. di ziar grand boobu grand Pape Lo je pense que mën na ma ñàkk a miin mais je le connais très bien. dëgg la Diouf ok. dans la politique waaye xam naa ko bu baax. dëgg la. di profiter di ziare Cheikh bi en même temps. ok. bii paa nekk ñëwuma pour kii mais damaa ñëw pour encourager Cheikh bi. dëgg la. parce que vraiment gis nañ sa liggéey ci mbir mi. merci beaucoup. di lay gën a encourager di lay gën a ñaanal aussi vraiment fi nga teg sa tànk yàlla na nga yegg fa ak jàmm. c'est vrai. émission bi moom lu émission laaj moom. vraiment àgg na fa. effectivement. pertinent na te vraiment grand pape yaa ngi koy gérer nice. yow grand nga yow foo ñu teg foofu la ñuy tegoo quoi. noonu la demee moo taxoon daal ma ne naa bokk ci bés bi rek ziare leen. am na importance. merci beaucoup jërëjëf. merci beaucoup on est monsieur Diouf. content Habib monsieur Diouf. ok. ok c'est très important kooku li mu wax nee na politiquement xam na la mais peut-être yow xamoo ko mais noonu lay demee. mais tey question bi mu la bëggoon poser mooy que ne bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu leer. ci ay kàddu yu leer tamit. am na ñu ñu junj ne maanaam Pape Lo moom da di ko xamante ne politicien boo xamante ne amul ku ma jotalil Ouakam ngir Ouakam mën a jàkk ci loolu buñ ci basé woo naka lañ mën a def pour yow à travers mandat Abdou Aziz Gueye parce que kiy xeex maanaam ngir Ouakam jag peut-être képp ku fi tegu moom tamit na mu doon xeexee ngir Ouakam jag daf koy maanaam xeexoo dans ce cas si lan nga sukkandiku wala si lan nga ñu mën a wax wala ci lan nga ñu mën a révéler que ne yow gis nga ne moom fa la war a mën a teg tànkam ak yan réalisation ngay xaar ci moom ak yow lan nga gis ne yan turu la war a fàtte Ouakam parce que peut-être Ouakam lépp jagul. gis nga Cheikh. le maire Aziz Gueye. je salue son courage ak amuram pour Ouakam. li ci jiitu mooy il a été élu maire
ne ko mu woote ci numéro woowu. ok je vais le faire message. ok donc il a été élu maire. de Ouakam. par les Ouakamois. ok mu ñëw. tey Ouakam agglomération la ci Dakar ci dëkk yi gën a mag ci Dakar la bokk. tey ce qui est prioritaire à Ouakam. la commune de Ouakam attunu ko. tey. mu moment boo xamante ni nii. c'était pas du tout évident. mu jóg joxante loxo ak président Macky Sall. uniquement pour l'intérêt de Ouakam. ñi ko ñeme bariwul. su doon jëmmu boppam la. du ko def parce que atteindre na ay objectifs am il n'est pas politique il ne demande pas à être ministre il ne demande pas à être comment dirais-je député il ne demande pas à être PCA bi mu toogee ak président Macky Sall. di wax ak moom. Macky Sall convoqué ko woo ko mu ñëw. mu xamal ko ni ko dafa bëgg mu jàppale ko daf ko ni benn objectif kese la am benn itte rek la am muy Ouakam. ku mën a jàppale ci Ouakam. mu jàppale la. ok loolu. ça m'a tellement charmé. man bi ma jógee ci loolu. je l'ai pratiqué. j'ai vu que c'est un grand rassembleur tey Ouakam. si on réussit à avoir un bon manager. koo xamante ni nii. tasaarewul Ouakam. séddalewul Ouakam. dajale na Ouakam benn groupe benn. def ko benn bloc. fu ñu bëgg a àgg. on a les capacités requises pour àgg fa. ok am na solo mais li ma bëggoon xam exactement parce que question bi c'était à double vitesse quoi ñaari question laa la posé maanaam yow en tant que koo xamante ne si ay sources maanaam dégg nañ ne Ouakam jaral na la lu ne tey Abdou Aziz jiitu na. maanaam lan ngay xaar ci moom li nga xam ne gis nga ne lu ñàkk a jag la ci Ouakam wala gis nga ne. mais Ouakam tout est priorité Ouakam tout est à refaire à Ouakam. ok par exemple. mais l'état des routes. ok l'assainissement de Ouakam. mais ça c'est des problèmes majeurs. l'état des routes est catastrophique à Ouakam. le problème de l'assainissement à Ouakam est catastrophique. Ouakam tout est priorité. tey jii au niveau de la municipalité de Ouakam y a pas une politique de jeunesse amul politique culturelle ce qui veut dire que Ouakam tout est à refaire. mais tey au niveau de l'éducation par exemple mais demal tey ci quartier bu toll ni Cité Avion amul école amul hôpital mais ça c'est loolu c'est impensable. donc c'est pour vous dire que tout est à faire. ok mais aussi bu mu tax nit ñi tamit di yàkkamti parce que avec les maigres moyens qu'il dispose gis naa ko mu am ay actions yoo xam ne def na ko au niveau des écoles pour rentrer gis naa tey ay moyens bariwul tali bi gis naa ni mu ci góorgóorloo mais tey fi ñu toll nii état des lieux 6 mois doyul sax pour def état des lieux ne serait-ce que tey le réseau d'assainissement tey pour def pour def évaluation pour xam impact yàqu-yàqu bi fi mu toll 6 mois c'est encore peu. ok mais dans ce cas sànq ci say kàddu dégg nañ ne il n'est pas du tout maanaam ñu mën a concentrer wu pour joxe une conclusion que ne liggéey naak liggéeyul parce que c'est maanaam dafa prématuré mais dans ce cas tey boo sukkandikoo ci leaderu Pastef bi nga xamante Ousmane Sonko gis nañ mu am ay outils yoo xamante ne def na ko ci commune bi à travers des machines et consorts quoi. machine lan maanaam c'est des ay voitures de ramassage la. est-ce que à Ouakam on avait ce problème là. waaw ñu ngi ñëw maanaam maa ngi yeggali question bi quoi mais dans ce cas tey est-ce que bu ñu basé wu ko ne moom mos naa toog ak président day xaar président ñëw rek am lu mu def ci gafaaka bi mais est-ce que il n'est pas du tout temps pour moom tamit parce que 6 mois bëriwul pour mu xool lu muy décanter ay maanaam partenaire pour jéem a anticiper le président. Cheikh je te coupe. ce qui se passe à Ziguinchor et ce qui se passait à Ziguinchor xam nañu ko nous sommes des Sénégalais yàlla dogal na ni aussi xam nañu réew mi bu baax politique de ramassage programme de ramassage d'ordures à Ziguinchor la mairie de Ziguinchor la commune de Ziguinchor mosul am boobu problème xam nañu problème boobu ak Kaolack xam nañ ko feneen mais kenn mosu ko dégg à Ziguinchor
léegi lan moo poussé le leader Ousmane Sonko mooy dugg si yooyu noonu non ma fa nag dama ni faut pas dafa am loo xamante ni man populisme laa ko jàppee populisme laa jàppe loolu moom nga jàppee quoi exactement parce que le fait de prêcher déjà un convaincu wala d'investir wala di def ay fanfaronnade ci loo xamante ni nii Ziguinchor musu am problème mu ordure parce que l'équipe municipale qui était là-bas gérait très bien la tax ñu jële ko fa du affaire u mbalit la tax ñu jële fa ka fa nekkoon muy Ablaye Balde du affaire u mbalit du affaire u mbalit Ziguinchor tey su fekkente ni dañu waxoon Serigne Mboup le nouveau maire de Kaolack ñëw na indi na système de ramassage d'ordures indi na programme nangam wax nangam ba Kaolack salté tul na ma wax Kaolack baal c'est tout simplement ay kii danañu mën a wax mais Ziguinchor kenn mësu ko cité parmi les villes les plus sales du Sénégal amul mais selon Ousmane Sonko day bokk ne parmi les 3 régions les plus reculées au Sénégal sur quelle base moom moo ko joxe. non on parle de salubrité on ne parle pas de développement. non si maanaam xam nga tey benn secteur bu sooxee rek mun na yóbbaale ay multiples de secteurs quoi dafa nag dama ni on ne parle pas de développement avancé ak reculé dañuy wax ci fii ñu toll nii mooy affaire u ramassage d'ordures nga may wax je te dis que ça n'a jamais été le problème de Ziguinchor su doon problème mu mbalit kese la. kenn du jële Ablaye Balde il gérait très bien ce secteur là. Je ne dis pas que la mu fa doon def lépp a baax. loolu ñi ko moom muy waa Ziguinchor folli nañu ko c'est leur droit le plus absolu. kon suñ sukkandikoo ci say wax action yi mu def c'est inutile. je ne dirais pas que c'est inutile. Je n'ose pas le dire mais je dis que c'est du populisme. ok am nga ci droit léegi une dernière question. Pour la commune. tey Abdou Aziz. comme ni nga ko waxee ci say kàddu nan nga gisee tey comme. Le fait mu quitté dem waxtaan ak njiitu réew mi am ay promesses yoo xamante ne kan la quitté. maanaam mu jóge fi mu nekkoon maanaam mu toog ak le président pour ne ko lu ma am sama commune moo ma ko gënal comme ni nga ko waxee ci say kàddu. waaw donc waaw le fait que mu quitté quand tu dis mu quitté. non dafa am fu mu jóge pour dem waaw. non maanaam ci politique. c'est quelqu'un qui était de la société civile. waaw bu la neexee. non amul bu la neexee c'est les faits. waaw ok bu la neexee ba tey. maanaam position bi mu amoon. parce que newul koo xamante ne dafa ñëw di laaj réew mi ne maax makee ànd. waxu ko mais tey bu demee ba toog ak le président de la république. mu dig ko ne maanaam lii mbëbëtu Wakaam man dinaa la ko si jàppale. tey bu demee bu am loolu tamit ba population bi tamit am certaines personnes yuy génn parce que c'est des sources maanaam mel ni lu ko ñàkkal fayda warutoon dem bu amee réalisation yi te gisul public ci ginnaawam tamit en tant que maire loolu yan conséquences. xam nga Cheikh. élection législative yi ñu passé. ok. Le président a perdu Dakar. Effectivement. Donc. Abdou Aziz Gueye. moo nekkoon jiite woon Benno Bokk Yaakaar Wakaam. ñu gañe ko. Ablaye Diouf Sarr. moo jiite woon Benno Bokk Yaakaaru Yoff. ñu gañe ko. Djibril Wade moo jiite woon Benno Bokk Yaakaar Biscuiterie ñu gañe ko. Alioune Ndoye moo jiite woon Benno Bokk Yaakaar Plateau nekkoon tête de liste ñu gañe ko. képp kuy taxaw. di àtte loolu di ko juger. te teguloo ko fenn dul benn Aziz Gueye. parce que tu ne comprends pas la politique. Pour discuter de la politique il faut avoir de la culture politique. Les résultats. feneen la analyse bi ne. mais du affaire u Aziz Gueye. ndax le président a perdu tout Dakar. et Dakar fi mu perte yëpp. attends ñëpp meluñu ni Aziz Gueye. donc ça c'est un autre problème. entre Dakar. ak le président Macky Sall. ok li ñu jàpp man. ok man li ma jàpp man. mooy. dafa am benn incompréhension bu am entre Dakar. ak le président Macky Sall. c'est de notre rôle. nous hommes politiques. ndax nag en matière en démocratie. le peuple a toujours raison. C'est pas au peuple de se réadapter par rapport
à la volonté du président Macky Sall, mais c'est au président Macky Sall de se réadapter par rapport à la volonté du peuple. Mais Abdou Aziz Gueye n'a pas de responsabilité ci loolu. Alioune Ndoye il avait gagné sa mairie de Dakar Plateau ni ci Macky Sall la ànd gagné ko te bi ñu demee élection législative dañ ko gagné. ok am na importance ñu boucler foofu ñëw mais bëggoon na xam sa rapport ak Abdou Aziz Gueye parce que daa mel ni da nga ko diw beurre bi je ne sais pas quoi mais da nga ko mettre ci trop si benn aisance comme ku la déglu ngay wax day mel ni moom daal espoir total la. xam nga kañ la parce que Wakam ak fi mu traversé xam nga kañ la gëj a gis Aziz Gueye man. Le jour des élections législatives. Nous ne sommes pas amis, je le dis ici. Mais la défense bi. Je dis encore non, c'est le Wakam moi qui parle. Parce que dafa am loo xam man nekkuma ci. Nous ne sommes pas amis. Suñu première gisante man ak moom c'est durant la campagne électorale de 2022. loolu lañ séqoon ba mu jàllee mu nga ca la mu yaakaar ni. moo ko jëmee kanam. man maa ngi ci li ma yaakaar ni mu ngi ma jëmee kanam. mais Wakam bi nga xam moom la ñu bokk man ak moom. nga xamante ne ni on a besoin d'une cité apaisée. et je suis persuadé que ku ñu aidé ba ñu am une cité apaisée. lu ñu bëgg a def dañ ko def fu ñu bëgg a àgg dañ ko ok merci beaucoup chers téléspectateurs xam naa ne ñu ngi suñu ndorteelu émission mais ba tey xam naa ay quelques simili moo ñu dese. mais ñi bëgg a participer ci biir émission bi mun ngeen woote ci numéro bi nga xamante ne moom mooy 78 116 82 38 78 116 82 38 mais dañuy dem xool le ministre des mines bi nga xamante ne moom mooy Oumar Sarr xool benn élément après ñu daal di ñëw commenter ci laataa ñuy ndar keppal émission bi. mi ngi mel ne usines yu am yi ay pays développés yooyu loolu laa gis fii loolu mu nekk vraiment benn atout ba nga xam ni usine bi am na ko ñun bien sûr suñu ñëwee fii du ñu gën a xool mooy carrière bi ñoom nu ñuy liggéeyee ciment bi nu ñu koy defee parce que quand même permis d'exploitation nun suñu ministère moo leen ko jox donc il faut que ñu xool loolu bu baax a baax c'est suñu xoolee loolu nu waroon xool nan koy exploiter d'abord gis nañu ay matériels yu ñu utiliser ay machines modernes yu ñu utiliser pour bañ a am poussière parce que doo mën nga jaar fii te bañ xam ni ciment nu ñuy defar fii parce que doo gis poussière vraiment ay moyens modernes nu am fii ma félicité bu baax direction générale ak ñoom ñëpp ak travailleurs yi si la ma gis fii suñu ñëwee xool mines yi ba pare du ñu bien sûr xool nun lan war a wax si mines yi parce que du ñu wax ni mines yi du kenn moo ko moom constitution Sénégal moo ko wax moo ni peuple bi yëpp ñoo ko bokk donc suñu demee bay di exploiter mines yi il faut que population bi peuple bi gis ci boppam mooy d'abord suñu daan exploiter mines yi ñu bañ rek bàyyi fa ay kàmb yoo xam ni dafay yàq nature bu mu nekk bi xool nañu waxtaan nu ak ñoom ñu ni déjà ñoom gisuñu ñoo ngi def ay plan pour loolu bañ am ñu ngi commencé def ay plantes di commencé xool lan fa mën a def pour kàmb yi rek bañ fa nekk loolu moo ma ni lu baax la parce que si sunu programme nun il faut que ñu vérifier ni lu ñu wooyee si tubaab réhabilitation des sites am na et je pense que ñoo ngi commencé def eggagul parce que xëy na liggéey bi eggul fu mu xam ne mën nañu def constat bi mën na am ay hectares yi nga xam ni mën nañu ko aménager mais yaakaar naa ni si seen programme si seen jëfin vraiment ñoom daan gën a def ay jéego. ba ma xoolee aussi xool naa ak ñoom lu ñu wax ak lu maire yi wax aussi lu ñu wooyee RSE mooy ndimbal bu entreprise bi di jox population yi mooy communes yeeg ak. Merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs ñoo ko gisandoo di le ministre Oumar Sarr bi nga xamante ne moom moo dirigé lépp lu jëm ci wàllu mine et consort quoi mais dans ce cas moom li mu évoqué maanaam ci entreprise u ciment Dangote
mooy que ne il est temps Sénégal fépp fu entreprise jëm ci côté minière maanaam daal di lalu rek ñu fexe ba ndaw ñi nga xamante ne maanaam dañoo dëkk ci dëkk boobu fexe am fa ay place mais aussi di liggéey quoi. Mais dans ce cas au-delà de tout cela tey l'homme en tant que tel peut-être vous avez eu des rapports peut-être très intenses mais tey boo amoon loo ñuy wax ci moom peut-être dan lay doon. lu may wax ci Omar Sarr. Omar Sarr su may def ci moom témoignage mooy c'est voilà un grand patriote sénégalais, un grand intellectuel, un grand homme politique koo xamante ne nii kuy def politique bu légitime parce que politique représentation la. Omar Sarr c'est un professeur de l'enseignement supérieur. nekk koo xamante ni ni c'est un professeur d'université des universités ndax université yu bari dafa doon jàngale en même temps dugg ci politique depuis 1996 nekk maire dans sa commune à Dagana ci combinaison yi possible yëpp en politique bu ci nekk position bu nekk rek Omar Sarr occupé na ko dem élection gagné Dagana nekk nit koo xamante ne nii su dee dugg ci gouvernement ni dafay liggéeyal Sénégal ku ko xam ni liggéey pour Sénégal moo ko tax a dugg dans le gouvernement li ma wax sànq ci Wakaam c'est ça ma lecture politique man parce que kii mooy sama leader politique man te boobu vision la am sur le plan national mooy il veut un Sénégal de paix, il veut un Sénégal apaisé mooy si toutefois que ñu am un Sénégal de paix, un Sénégal apaisé danañu dem vers le développement parce que nous avons toutes les capacités yi nga xamante ne ni soxla nañu ko pour développer querelle de borne fontaine yi ak xëccoo yi ak fiirante bi ak yooyu moom mooy li nga xam ne moo bloqué réew mi donc et c'est ça moom sa conviction moo tax toujours à chaque fois soo dee dégg muy wax ci wàllu politique il te parle toujours de dialogue. Omar Sarr c'est quelqu'un boo xamante ne nii notre parti s'appelle le PLD, Parti des libéraux et démocrates. Par exemple le P du PLD à la dernière minute lay soog a nekk parti avant ce qui était prévu mooy P boobu panafricain la waroon a tudd c'est quelqu'un koo xamante ne ni il a une vision large de la situation. Omar Sarr du nit koo xamante ne ni xam-xamam ak gis-gisam dafa yam Sénégal. Il croit à une Afrique unie, à une Afrique comme apaisée et pour une Afrique développée. Mais moom est-ce que souvent moom surtout en 2024 bi ñu jëm moom am na ambition présidentielle ou pas. xam nga ba question boobu bu naqaree tontu la mais ñun li may wax nii man la engagé je ne renoncerai à aucun poste de responsabilité dans ce pays pour Omar Sarr ndax l'homme que je connais gis naa ci moom ay qualités yoo xamante ne nii tey lépp loo xamante ne nii dénk nañ ko ci loxoom dana ko ñoŋal te dana ko jëmee kanam. Bel et bien il peut s'en sortir. Oui. Ok nañ ñu woon benn photo le président Macky Sall nga defaral ñu benn décryptage maa ngi jël sax tonalité pël bi benn décryptage waaw loolu bëgg nañ ko maanaam si moom lan lay bàyyi ak moom lan lay continuer di wéyee nañ dem xool le président Macky Sall mu ngoo ko. waaw ça c'est le président de la République. Macky Sall. tey personnellement li nga xamante ne nii du moom laa am ci lu may wax mooy c'est un incompris. Il y a une partie importante de la population boo xamante ne nii bu ko desee comprendre c'est quelqu'un koo xamante ne nii ce qui est sûr et certain
les Sénégalais ñoo moom seen bopp comme ni ma ko waxee. mais est-ce que il a essayé à faire comprendre quoi. les Sénégalais. ñoo moom seen bopp. ñoo moom seen pouvoir. ñoo koy confier ku leen neex. mais diggante bi mu toogee ci réew mi ak léegi. suñu ko fi du fi jógee. les Sénégalais vont regretter son départ. parce que nag on était là. lorsqu'il prenait le pouvoir. ok mais. Cheikh il faut. ok non maa ngi ñëw mais aussi tamit. Cheikh mais aussi c'est pas un débat affirmatif. Cheikh quand tu me poses une question. ok quand tu me poses une question honnêtement quand tu me poses une question. ok day ma bàyyi. ok ma lay répondre. ok selon. waaw maa ngi ñëw parce que li ma bëggoon bëggoon ci première question bi maanaam am naa ko si. moo bés bu ma la dagee rek xamal ne li ma doon xaar peut-être am naa ko si yow. mais dans ce cas maanaam moom da nga ne certains Sénégalais sont des incompris maanaam à l'égard maanaam ci Macky Sall. dans ce cas moom est-ce que essayé na comprendre loo maanaam les Sénégalais. xam nga sànq dama la wax ni la. en démocratie seul le peuple a raison. quand la voix des urnes. se font entendre. beneen dëgg amatul. yow mi nga xamante ne yaay politique. yaay réadapter sa position. jëme ko ci li neex nit ñi. mais tu ne peux pas obliger aux gens. ñu jël seeni xalaat. jëme ko fi ngay xalaat. pour ou contre ci troisième mandat bu président de la République. c'est sa volonté. man de. ni ma la wax sànq ni la je continue à croire que le président Abdoulaye Wade avait droit à ce troisième mandat. de cette même manière je crois fermement que Macky Sall a droit à ce troisième mandat. parce que nit ñi. nekk mandat. Sénégal du réew boo xamante ni nii président su nekkee mandat bu nekk en activité. su nekkee candidat day gagner. on a battu le président Abdou Diouf. ci ay élections. mu dem. continuer sa vie. sànq yaay wax affaire sortir par la petite porte ak grande porte man waxuma loolu. il continue à jouer pleinement son rôle. Abdoulaye Wade a été battu à des élections. Macky Sall aujourd'hui s'il se présente à des élections on le gagne. Il rend le tablier et il passe à autre chose. S'il gagne on le laisse gouverner. waaw léegi bu ñu sukkandikoo Abdoulaye Wade amoon na comme sa ngëm-ngëmu bopp gëmoon nga ni maanaam il lui était loisible pour moom mu amaat ñetteeli mandat de telle sorte que Macky Sall mais est-ce que yooyu nga xam ne c'est des rumeurs ak yoo xam ne mun na jur des tensions politiques dans ce pays est-ce que il n'est pas dit tout le temps tamit pour ñi toog ci pencum ndawum réew mi mën a voter une fois pour toutes maanaam li nga xamante ne moom mooy affaire mandat ñaar ñett pour mu leer ci bopp Sénégal. mais non rek la question cette question là a été déjà. non mais c'est un peu sombre parce que boo xoolee maanaam li arrivé woon ci kaawu Abdoulaye Wade ba mu am li nga xamante ne mooy ay bakkan yu si wadd la même chose boo oytul mun na am ci parce que comme ni nga ko waxee bu dee dama dëggal li nga wax ne les Sénégalais daa am ñu si doon ay incomprendre maanaam boo doonee un incompris maanaam tey mun na jur jee réew ci boo comprendre maanaam ci loi bi nu mu voté. Cheikh. réew soo ci nekkee. li ñu tënk ñun ñëpp. c'est les lois pas autre chose. kon loi bi mënees nañ koo bàyyi nii. mais je dis. dama ni. nit ki lu ko loi may. dafa amul commentaire nit ki lu ko loi xañ amul commentaire tey suñu jàppoon nit ku génnoon léegi fii fekk nit muy tux yamba la justice ne va pas dire que su ko tuxul boppam day metti wala dafay am ay nangam non parce que on va le juger comme quelqu'un qui a fauté. mais grand Sénégal fi mu toll ci réew mi ci Afrique ak fi mu toll ci àdduna bi non parce que il fallait ñu éclaircir loolu fi Sénégal toll maanaam ay ndaanaan jaar fi ba dem. est-ce que il est question pour ñuy toll ci que nul n'est ay consort di maanaam des français yoo xamante ne maanaam. tu peux mën nga ma indil yow benn phrase boo xamante ni moo gën a complète boobu noonu fi nga toog ni non parce que man je ne suis pas constitutionnaliste. le niveau du français. non dama la ne je ne suis pas constitutionnaliste. koo xamante ne day yëngatu ci constitution. mais maa ngi ñëw mais dama la ne est-ce que Sénégal jéego yi mu def ci àdduna bi. mënuñu xool ñu voté waat loi bi bindee ko ci français. tey du ñu demee tey attends Cheikh. faut pas ngeen di indi yenn problème yi xam nga moo tax. à partir de ce mandat de
qui doit se terminer en 2024. coow loolu noonu abana gas yi mënatul ne xam la moo tax. ku fiy toogati ku nekk da nga xam ni ñaari mandat yu 5 ans. moom ngay def parce que. dafa ndànk parce que. àdduna dara xëyul sotti. la question. du nombre de mandats. parce que bari na nit ñoo xam dañuy wax gis nga politique. politique. du yoon dafa am jeu bi dafa am ay règles. kenn amul droit. changer les règles. ok le président. si le président a droit. à cette 3e candidature. ñu bàyyi ko. Abdoulaye Wade. demoon na 3e candidature. mais bi nit ñi bëggul mu falu. faluwul. ok am na solo bu baax a baax c'est très important dernière nataal bi laataa ñoo ndar keppal émission bi nañ dem xool nataalu Ousmane Sonko tey boo basé woo ci li nga xamante ne maire Ziguinchor muy Ousmane Sonko tey gis nga ne aventure politique am yow maanaam gis nga ne ku espérant que ne maanaam légitime na pour mu maanaam compétir ci maanaam li nga xamante ne mooy élection présidentielle yu 2024. c'est un Sénégalais. n'est-ce pas. il a l'âge de compétir. amul dara loo xamante ni mën na ko benn problème d'inéligibilité bu ko frappé. je ne vois pas. ndax dossier bi mu nekk nii. xam nga sànq. de la même manière li ma la tontu ci problème mu Macky Sall. ce que je fais tontu woon na ko ci Ablaye Wade. quand le conseil gëm naa ni. il devait être mënoon na nekk candidat. nga ni ma fan nga ko teg man la fi ko conseil constitutionnel teg. sànq ma wax la ne la Macky Sall s'il a droit. si l'autorité habilitée. wax na ni. war na nekk candidat dañ ko bàyyi mu nekk candidat. aujourd'hui Ousmane Sonko c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais. ñu ngi koy tudd. ci mbir. na dem uy ji. fa ñu koy taqale. wala ñu setal ko fa. suñu ko setalee. lépp loo xamante ne nii bëgg-bëggam la wala yéenam la ci réew mi. mu dem laaj ko. suñu ko taxalee. ñu jaarale ko fi ñu taxal ñëpp. ndax Karim Wade est là. taxal moo tax. il n'était pas candidat en 2019. Khalifa Sall ngi nii. taxal moo tax. il n'était pas candidat en 2019. tey su demee. suñu ko attee. man je continue à croire à la justice du Sénégal. ndax tey. loo ci mëntil dégg. dafa am loo xam man moom laa gëm. te préjugé boobu laay am. ci ñëpp sànq dama laa wax ni la. Sénégal moo ma gënal Pablo. Pablo moo ma gënal keneen ku dul Pablo. ok c'est très important tey est-ce que am nga ambition ëllëg ñu ne tey monsieur Lo moom mooy le maire de Ouakam am nga ambition yi. xam nga man dafa am noo xamante ni moom lay fonctionner mooy je ne crois pas. au moi. lu jot. lu ne. ak fa ko yàlla di jaarale. du ma am ay objectifs individuels en politique. bokkul ci man. objectifs yi may am yëpp c'est des objectifs globaux. aujourd'hui ce qui m'intéresse c'est le développement de Ouakam. c'est l'épanouissement des Ouakamois. quelle que soit la personne bi nga xamante ne ni mën na ko matal ci moment boo xamante ne ni toll nañ ci war ko tànn ki nga xamante ni moo gën a apte pour loolu kooku lay jàppale. mais yow nañ la bal ma dafa ndànk. ok mais yow nañ la écarté na ok boo paree ñu préciser si mën nga continuer. soo ma dégloo rek foofu yëpp. ok maa ngi ñëw mooy li mu la waxoon sànq rek. ok boo paree ñu ñëw si waaw à chaque moment. fu ñu demee ba war a tànn. ki gën a apte pour le développement de Ouakam. pour l'épanouissement des Ouakamois. je te soutiens. le jour où toll nañ ci ma natt sama bopp xam ni je suis plus apte que ñii nga xamante ne ñoom ne su boobaa je vais me présenter. natt sa bopp ci population wala ci say compétences et idéologiques. compétence idéologie maanaam samay compétence idéologie amatuma ci lu may prouver déedéet amatuma ci lu may prouver mooy le jour où parce que natt mooy damay jël
président Macky Sall qui a gagné le Sénégal en 2012 participé na nekk directeur de campagne u Ablaye Wade en 2007 il était au PDS en 2000 personne ne le connaissait personne ne le connaissait effectivement. En 2000 il était au PDS personne ne le connaissait en 2007 mu ñëw romb ñëpp nekk directeur de campagne en 2012 mu ñëw daan ki nga xamante ne nii moo nekkoon di séddale cër yi ce même Macky Sall tey le père de Barthélémy Diaz qui est Jean-Paul Diaz ok en 93 Barthélémy était Jean-Paul Diaz était le patron de Macky Sall parce que moo ko utal liggéey mu nekkoon sous ses ordres aujourd'hui tey ci wàllu politique àdduna parce que politique mooy demee noonu mooy dafa am loo xamante ne ni yow acteur politique bi yaa ko moom am loo xamante ne ni askan wi ñoo ko moom am loo xamante ne ni yàlla moo ko moom li yàlla moom nag mooy jiitu loolu mooy déterminer yow ok sa comportement ok loolu moom aussi mooy déterminer li nga xamante ne mooy merci beaucoup tey suñu ndar keppal émission yegg nañ sa ban appel ngay lancer population bi ak yow ban idéologie nga gëm ne na si dëkk bi tegu ak yan maanaam ngëm-ngëm yoo xamante ne tey da nga si tënku pour ne sama réew si lii la ñu war a tegu surtout si jeunes yi parce que jeunes yi la majeure partie dañu sonn. xam nga idéologie doo ko waxee man taalibe murit laa idéologie bi ma gën mooy jëf jël li nga xamante ne nii moom laay invité nit ñi mooy lu mëntil xew ci àdduna bokk ci riir mi xam li xew moo ko gën bis bu ñu demoon ba nit ñëpp am xam-xam rek lépp yomb kon na nit ñi gën a jëmbat fulla ci xam-xam su may xam-xam pour la jeunesse c'est la formation c'est la formation si toutefois que ñu dem ba réussir loolu rek danañ am Sénégal bi nga xam moom lañ bëgg a am mooy na nit ñi jàng na nit ñi am xam-xam ñi toll ci am xam-xamu métier xam-xam la xam-xamu comment dirais-je science xam-xam la xam-xam bu nekk xam-xam la xam-xamu diine xam-xam la kenn ku ci nekk si nu du ñu demee tey ba arrivé à ci benn stade boo xamante ne ni chacun cherche à être utile à son pays automatiquement nous aurons le Sénégal tey ça a été un plaisir lan ngay tàggatoo mbokk yi la doon seetaan à travers cette émission bon xanaa di kontaan ci Jama TV macha allah parce que jàpp naa ni c'est une télévision qui vient à son heure macha allah ndax dajale nit ñi kenn ku ci nekk di la laaj sa xalaat ak sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi ak ci tolluwaayu àdduna ndax constaté naa ni parfois da ngeen di jéggi sax les frontières di waxtaane nit ñi nga xamante ni dañu war a nekk ay références sur le plan international mooy ñu mel ni ay Nelson Mandela ak ñooñu mu nekk ñoo xamante ne nii vraiment sénégalais bu ne war nga mën a jàng ci moom ndax nag xam-xam ñaar la ki lay wan ku baax il te rend service parce que dina la wan lan la ku baax lan la baax di def ki lay wan ku bon tamit il te rend service ndax dana la wan lan la bon di xañee ak lan la bon di wàññi donc vraiment di leen sant di leen gërëm di kontaan trop vraiment ci temps bi nga xamante ne partagé naa ko ak yéen ok vraiment ça a été un plaisir ñu accueillir que ki nga xamante ne moom mooy Pape Lo nekk un digne fils de Ouakam di yëngatu ci wàllu politique faree fi nga xamante ne moom mooy ci parti bi nga xamante ne moom mooy PLD tey ñu amoon mbégte bu baax a baax di ko dalal à travers émission bi nga xamante ne moom mooy nataalu bés bi di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi mooy ci kilifa diine kilifa aada yeeg ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na yàlla def sutura ci moom si ñoom ñi nga xamante ne aussi dañoo tukki ñi diis imbeex jàmm ñuy gërëm le directeur de Jama TV bi nga xamante ne moom moo ñu wanaleex askan wi mbokk yi ñu doon seetaan di am mbégte bu baax a baax te di leen di jox beneen numéro ci biir télévision Jama TV merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs